أعوذني الله من الشيطان وقد لي منافع الأوتان بدأت بسم الله والرسول وشيخ أحمد بامبا خادم الرسول tey ñaar fukk ak juróom ñett fii Shawwali ci weeru wolof la ñuy ñaan alwaali lii nu bëgg ànd ak mboolem soppe yi yooy Cheikh Ahmadou Bamba ci way yi ku tedd ki li mu am ci jagle yu azza wa jalla te mu di ay jagle yum ko jagleel moom dong rekk kepp ci la ñuy jël ay abuyaat yu nu tipp wax na ci ay malakani ak i kataba yu ko boroomam jagleel ña nga ca téere ba yépp di leer yooyu dañuy wëndeelu ci fu ab jullit nekk ñu fay wëndeelu fu jullit nekkul teñ bëgg leen a yërëm dañu fay dem ndax boroom daa am ndam nu bëgg di ci gaaral ay benn benn di ko dugal ci ay pañe yuy senn ndax it dañuy bëgg ñëpp jot ci loolu rekk a tax ku ci déggul ba ci li nga déggul te fexe koo dégg ci boo dee boroom nopp war ko mën a dégg noppi xel a tax may wax muy baatin foo gisee zaahir rek ca suuf am na baatin façon bi tey jii lañu koy tàmbali nag bëgg mu jëm kanam ngir rekk di fàttali incha allah arab bii mu ko binde dinañ ciy wax ak i wolof nu ciy binde nasaraan bi it ngir ñi jàng nasaraan incha allah ñu ko ciy wax ci diiwaan intellectuel yi tax may wax bëgg ñu xam ku tedd ki ma ciy wax malakani fi mulkihil maliku ma dunahu taqribu wa tamliku malakani alqur'ana wal fununa man li siwaye zahzahal anina malakani alqur'ana tamlikal jamil wa li siwa maxtaare li lastu amil ay waxama kenn sañu ko yokk kenn du ko wàññi itam nanu ko bokk lu yëngal aras daa xajul ci dara maa ngi koy sant de man mii Ahmadou Kara wasalaamu ala man tabaxal huda